asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar fii ci Noreyni ki nekk ci bopp bi di Serigne Mokhtar Kounta ki leen di dëgtal darsa tay bi di leçon tay bi di Sidi Lamine Cissé seen mbokk seen xarit tey ñu bëgg a ñëw ci jooy yi nga xam ni borom xam-xam yi jooy nañ ko ginnaaw baay bu ndeysaan ñu jooy ji seen xalimo ci làkku bi yaaram ñu bëgg koo dëgtal ci làkk bi nga xam ne mooy làkkum wolof ki ñu ciy jël tey di Serigne Mansour Sy mi nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu xalif sunu maam Maodo Malick fa tabarakallahu mu jooyoon Cheikh Abou Mouhamed Kounta mi nga xam ni mooy baay bu di ñu wan nag kan mooy baay bu wax ñu ko ñu gëm ko lool ndax moom moo xamoon dimension bi baay bu toll ndax ñoo doon dundandoo mu nekk nit yàlla ni moom fa tabarakallahu Serigne Mansour way ko ci baxaru kaamil daan na yaa naa iyan fii naa xamida sifaati xibra zamani wa saaxibal xalawaati cheikh bu nuayta naayta mujawidan mutamarrisa bi tilawati alqurani bin naxamaati cheikh bu naayta xalifatan mutamayiza wa xulaasatan min tinati nayiraati cheikh bu naayta xalifatan mutafarrida min xilmihi wa talaqati albasamaati Serigne Mansour boo seetantalee gannaaw ba mu déparé première bayti bi ndeysaan daan ne yow mi nga xam ne yaay ñëw di ñu tàgge yaa naa iyan fii naa yow mi ñëw di ñu tàgge xamida sifaati ki nga xam ni daa jëf rafetal ko ba ñëpp sant ay melokaanam ne diwkat ku baax la diw ku baax la diw ku yiw la diw ku yiw la kooku kan la mu ne xibra damaani kooku nga xam ni mooy fóor ak jamono Serigne Mansour nee na ku gënoon a mokkal baay bu alxuraan ak ku ko gënoon a dégg sunna ak ku ko gënoon a teg tànkam fa ko yonent bi tegoon man gisuma ko ci jamono mooy xibra damaani ki gënoon a fóore ci jamono yemu ca waaye wa saaxibal xalawaati ka nga xam ni mooy borom xalwa ya jooy nañ xalwa ya nag tumuranke nañ waaye xalwa ya gelu nañ gannaaw ba baay bu génnee àddina Serigne Mansour jël ñetti cheikh bu déparé ko ci yi nga xam ne moom mooy wayam bi njëkk bi mu daan ne cheikh bu naa ayta yow cheikh bu ngay tàggee kan la cheikh bu moom nga xam ne moom lay tàggee mooy mujawwidan mutamarrisan bi tilawati alqurani bin naxamaati mooy ki daan tajwid alquran daan jéem a mumaarata ak jéem a jëflanteeg li nga xam ne moom la alquran digale ndax la alquran daane warattilil qur'ana tartila bin naxamaati nag mu ko daan def nag ci prononciation boo xam ne bu rafet la fa tabarakallahu di neexal baat bi jamono ji nga xam ne day jàng alquran ku ko weddi na nga déglu Wadduha baay bu sa xel dana gën a dal allahu akbar Serigne Mansour ne cheikh bu mam bu baay bu Mouhamed na ayta yaa ngi tàgg xalifa boo xam ni mutamayizan Serigne Mansour ne nag kooku ku ràññeeku la woon Sénégal gépp xam nañ ko waaye Sénégal gi liñ ko xamee mooy yiw géeg yaatu géeg tab géeg fa tabarakallahu ak mbaax beeg taar bi mu daan ne wa xulaasatan min tiinati nayiraati askan boobu nga xam ni moom la bokk mu leer naññ ba mel ni jant bi yor fa tabarakallahu moom tànneef la moom baay bu Mouhamed dafa mel ni ku ñu tànn ci biir famille boobu waaye mu leeral famille ba nekk mbelleefu famille ba fa tabarakallahu cheikh bu maam bu Mouhamed Kounta baay bu na ayta yaa ngi tàgg xalifa boo xam ni mutafarridan moom kenn la woon Serigne Mansour nee na amul ñaar de déedéet mutafarridan min xilmihi lewet ga baay bu lewete woon kenn la ci woon amul ñaareel wa talaqatil basamaati Serigne Mansour nee na li ma gën a neex ci baay bu gën maa yéem ci moom foo ko musa gisee bëñ ngay njëkk a gis wa talaqatil basamaati foo dajeek moom rek basaasa bi ngay gis ci moom mooy bëñ yu feeñ ak belli kanam nga ngir nga mën koo ñeme ñetti cheikh bu yàngoo Serigne Mansour nag dem ba ci yàgg mel ni ku xaaj boppam di wax ak moom daan ne hëllaa na ayta masajidan wa madarisa hëllaa na ayta zuhda wa sajadaati Serigne Mansour nee na hëllaa na ayta lu tax tàggee woo ba ngay tàggee ne woo masajidan jàkke yi génn nañ àddina wa madarisan daara yeeg école yi génn nañ àddina benn firi baa ngoog beneen bi hëllaa na ayta lu tax tàgge woo ba ngay tàggee demoo ni nga ñëwee waxoon nit ñi demoo ci jàkka yaw nga wax leen ko ne leen baay bu génn na àddina lu tax tamit demoo ci école ya nga ne leen baay bu génn na àddina hëllaa na ayta lu tax tàggee woo ak zuhda ne dëddu àddina génn àddina wala nga dem ci dëddu àddina ne ko amatoo ku lay dëddooti àddina yow amatoo ku lay dëddooti ndax baay bu génn na àddina wa sajadaati lu tax ba ngay tàggee ne woo sujut ci boppam moo génn àddina wala nga dem ci sujut yi ne leen yow kat dëgg amatul ku lay taxawal amatul kuy rukkoo bay sujut fa tabarakallahu Serigne Mansour nee na hëllaa na ayta lu tax ba ngay tàggee waxoo tilawatan wa nasihatan lillahi wal axlaaqi fil jalasaati nee na garam place yi ki daan dundal garam place yi ci jàng alxuraan ak ci laabire nit ñi ak ci jëf ci nit ñi jëmbat ci nit ñi jikko ju baax lu tax ba ngay tàggee ne woo
tilaawatan li nga xam ne mooy génn àddina jàng alxuraan moo génn àddina, wala nga dem ci jàng alxuraan nga ne ko yow kat amatoo ku lay jàngati alxuraan, amatoo ku lay jàngati de. nasihatan laay biir a jeex na, nga dem ci laay biir ne ko laay biir amatul ku lay defati, waaye lu tax newoo ki nga xam ne mooy laay biir moo génn àddina. théorie nga koy firee lillahi wal axlaaqi fil jalasaati, te yàlla rek moo tax mu daan laay biire nit ñi, ndax addiinu nasiha qul naa liman qaala lillahi. yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam addina ak diine gi nga xam ne moom la nit ñi di ndamoo nasiha ay laay biir la am, tàmbalee nag ci yàlla def te yàlla tax. fa tabarakallahu di laay biir ak yàlla, laay biir yonent bi, laay biir mboolem jullit ñi. wal axlaaqi fil jalasaati. sëñ Mansour ne halla naayta, lu tax tàggewoo ta'adduban wa takarruman halla naayta zarfa wal xayraati. sëñ Mansour neen lu tax ba ngay tàggee ne woo ta'adduban yar moo génn àddina, wa takarruman teraanga génn àddina, wala nga ne halla ci jëf ayta, lu tax demoo tàgge ji ta'adduban nga dem ci yar ne ko yar ki la daan doxal daan ko jëmbati taalibe yi génn na àddina, wa takarruman teraanga ki ka daan def te daan ko jëmbati taalibe yi génn na àddina. halla naayta zarfa wal xayraat, lu tax tàggewoo jamono, wala nga dem ci jamono ne ko yow kat ki la daan dundal ci jëf ju baax, ki la daan dundal ci digle lu baax ak wax lu baax génn na àddina. fa tabarakallahu sëñ Mansour nag dem na commencé nag di waneel baay bu mooy kan, di ko melal nag gannaaw ba mu ñu tàggee ba pare daan ne huwa moom rek donc seul baay bu xasru la def zubdatun mooy nee na ab dax la min qawmihi muxtaara. baay bu bu doon fameem soow lañ moom mooy dax ga moo nekk ca kaw a kaw, moo ci gën a cher. muxtaaratun ku ñu tànn la min qawmihi ci fameem, min ali baytin nee na waxuma kunta rek de, waaye min ali baytin ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, commencé ci yonent bi ba ci ki nga xam ne mooy baay bu Mouhamed, cheikh bu Mouhamed mi nga xam ne moo ko jur. nee na min ali baytin qad ala darajaat, ku ci kawe ay daraja la. fa tabarakallahu ndax jëf joo xam ne defal na ko yàlla ba yàlla nangul ko ko. moo sëriñ Mansour li muy wax dafa jeexul de ndeysaan. xasida bu gudd la, dem na ba ci biir naan ne ma ansadal Mansuuru bahran kaamilan ya naa iyan fii naa hamida sifaati. waaye sunu temps moo jeex. fa tabarakallahu bu ngeen ni toppee ci yeneen jotaay nañ leen dëgtal li sëriñ Mansour wax ak lu ñeneen wax ci njàngalem baay bu wax ñu kan mooy baay bu. seen mbokk seen xarit si Lamine Cissé fii ci Noreyni wa fiikum baarakallah. ñëwaat doon ab maamam